ban te feeroo Sëriñ Tuuba misaalum Tuuba bee tax ñu gëm Bamba gëm gu wér danoo raw na raw ci ban te feeroo Sëriñ Tuuba misaalum Tuuba bee tax ñu gëm Bamba gëm gu wér dañoo jóg man te fas yéene liggéeyal Sëriñ Tuuba ku xam Yàlla gëm Yonent liggéeyal Sëriñ Tuuba ma jóg man te fas yéene liggéeyal Sëriñ Tuuba ku xam Yàlla gëm Yonent liggéeyal Sëriñ Tuuba maraamam Sëriñ Tuuba musul am gannaaw nabi taab xarnu dootul am ku dend ak Sëriñ Tuuba maraamam Sëriñ Tuuba amul xawsu buñ ko may wa yaxluqu maa laa ta'lamuun Sëriñ Tuuba maqaamaatu aqtaabi dariiri kullihim kulan boole woon feeseek maqaamam Sëriñ Tuuba mu wat leen ci ay mbiram tawat leen ci ay natoom taam naa ci ay tegtal yu wér ngir demuk Tuuba mu wat leen ci ay mbootam tawat leen ci ay natoom taam naa ci ay tegtal yu wér ngir demuk Tuuba misaalam mbirum ab xaw so day feeñ di mbokki taalibe yi mbokk yi nga xam ne nii yéenay bàyyi xel seen rajo Baol Média FM ci internet bi di ñu bàyyi xel fu ci mel ni 3W Baol Média 24 wala portail Baol Média mboolem jumtukaay yi nga xam ne nii yéen a ñuy fa bàyyi xel ñoo ngi leen nuyu baax di leen ziara te di leen jaajëfal ci bàyyi xel gi waxtu wu ne saa su ne di jël na yóbbi ak siyaare bi jiital ci saahibul fadila Cheikh Mouhamadoul Mountakha Mbacké ibnu Cheikh Mouhamadoul Bachir di ko ñaanal mu yàgg fi lool te ànd ak wér ba yéen ji mu am ci liggéey lislaam ji zabaram subhanahu wa taala defal ko ci lu kawe njorto waaye mbokk itam noonu la ñu nuyu bu baax a baax ak ziara njiitul kër gi Mouhamadou Diop Thiat di ko nuyu di ko ziare ak mboolem personnel ba nga xam ne nii ñoo bootu ci gannaawam di leen nuyu di leen ziara waaye itam noonu la ñu nuyu bu baax ak ziara ko ci mel ni Ibrahima Khalilullah feggoog ñun ci wàllu xarale gi di ko nuyu di ko ziara mbokk yi seen émission Hilmul Kitab dimanche bu ne ci waxtu wi ñuy waxtaanee lu jëm ci wàllum xam-xam diggante firi gént li nga xam ne ni itam mbokk yi dañuy listixaarlu ngeen am na ngeen li seetlu da nga bëgg a dugg ci sëy bëgg ku la ci xoolal wala itam nga bëgg a takk soxna wala nga bëgg a dugg ci kër wala commerce wala nga bëgg ku la xoolal sa mbiri bopp incha allah rabbi da nga mën a ànd ak ñun ci 88 628 19 05 88 628 19 05 88 628 19 05 incha allah rabbi foofu ngeen ñu mën a toppee. waaye itam mbokk yi yéen ñuy bàyyi xel ci fu ci mel ni xel comme matin ci fii itam man ngeen di ñu fa toppee nit ñi fa topp man ngeen jaar ci contact yooyu ñu jox leen léegi muy 88 628 19 05 88 628 19 05 incha allah rabbi dangeen ñu mën di suivre en direct ci biir réew ma wala bitim réew ñu bàyyi ko xel bu baax kon mbokk yi nga xam ne nii da ngeen am lu ngeen bëgg a seetlu rek bu soobee suñu borom su ngeen jaar ci contact yooyu da ngeen ci am ak gindeeku ci biir réew ma wala bitim waaye itam mbokk yi xam ngeen ne ju tedd joo xam ne nii mooy a Cheikh Saliou Mbacké radiyallahu anhu su nee ba ci coppaandaw la incha allah rabbi itam danañ ci ànd ak yéen ci fàttali kooku mooy kan
kooku mooy ki nga xam ne nii moo waxoon ne kudul sa borom subhanahu wa taala mi sàkk ay jaamam kenn ëpp ci ñoom yërmande kooku nag waxam jooje da koo jëfee waaye incha allah rabbi mbokk yi kon ubbi nañ ligne bi ci 88 628 19 05 dañu leen andil ay secret yu am solo lool ci dund ak doomu aadama yoo xam ne ni mbokk yi julli danañ ko mën a jariñoo lu ci mel ni jigéen ñi taxaw dana ci ñëw waaye itam lu mel ni lay ubbi wàllu wërsëg incha allah rabbi dana ci ñëw lu mel ni wàllum liggéey koo xam ne nii tey da nga doon liggéey ba sa wërsëg xaw a mel ni lu tëju incha allah rabbi nga bëgg ay ubbeekaay yooyu ak yeneen yu ni mel danañ ci ànd ak yéen incha allah rabbi ci 88 628 19 05. tegtal yu wér ngir demuk Tuuba mu wat leen ci ay mbootam tawat leen ci ay natoom tam naa ci ay tegtal yu wér ngir demuk Tuuba misaalam mbirum ab xaw so day feeñ ci ay mbiram ala xadri diinil mar ilañ wax Sëriñ Tuuba masiifu la sàkku xar nu tey mbar ni wulkuleer ku baax ak ku bon ñoo maas di lewtoo ba dem Tuuba misaalum bonuk seytaan na moo lay xamal jëfam xiyaasal rasuulallah ci moom ay Sëriñ Tuuba misaalum bonuk Iblis samay xam li aadamin lëndëm gaak reyam gaatax su jootul ba dem Tuuba misaalum bonuk Firawna na Muusaa la lay xamal keroog bahru xalsumin bu ko nay Sëriñ Tuuba misaalum bonuk Namrood zaak fonk kay xaram duma xam le Ibrahim ma xam leeg Sëriñ Tuuba misaalum tubaab bee tax ñu gëm Bamba gëm gu wér danoo raw na raw ci ban te feeroog Sëriñ Tuuba misaalum tubaab bee tax danoo jóg man dafa teene liggéeyal Sëriñ Tuuba ku xam Yàlla gëm Yonent liggéeyal Sëriñ Tuuba. mbokk yi ni comme ni leen ko waxee rek seen émission bi nga xam ne nii mooy jotaayu xam-xam ñu mën a ànd ak yéen ci téléphone bi ci 88 la 628 19 05 88 la 628 19 05 88 628 19 05. mbokk yi nga xam ne ni dañoo bëgg am lu ñu xool incha allah rabbi wala nga bëgg a xam sa tabiha zarawaan sa biddiw yan bis la moome yan heure itam lay gën yan heure moo la gën a jubu yooyu ak yéen yu mel mbokk sama dafa am tawat bu nekk ci yow jaaxala lool nga bëgg ci am ak gindeeku incha allah rabbi wala nga bëgg ci am ay tegtal yoo xam ne nii da nga ci mën a jëfandikoo ba sa borom subhanahu wa taala defal li gën ci yow dëpp ak la la gënal incha allah rabbi mën ngaa jaar ci téléphone bi comme ni la ko waxee ci 88 628 19 05 88 628 19 05 da nga bëgg xam sa sarax xam nga doomu aadama bu ne da nga am ay sarax yoo xam ne moo gën ci yow sa sarax bi dëppoo ak sa tabbihan loolu nit ki la ko war a xam soo ko xamee day daal di noppalu ndax mooy tax mu mën a tànn ay saraxam di ko génn incha allah loolu itam boo ko bëggee xam jaaral ci 88 la 628 19 05 88 628 19 05 da ngaa yor barab boo xam ne nii da nga caa bëgg dem di xel yaar naan barab booba kat ndax gën ci man wala gënu ci man wala barab boobu itam yan ñaan laa ci war a def incha allah rabbi yooyu ak yeneen yu ni mel mën ngaa jaar ci numéro téléphone bi comme ni la ko waxee ndegam sab na borom bi subhanahu wa taala soo ñëwee nga fekk fi sa mbokk sa xarit Seydina Ousmane Sorong taalibe Cheikh Saliou Mbacké mu defal la ci ay leeral bam leer ci yow ndegam sab na borom bi subhanahu wa taala waaye mbokk itam day baax loolu nit ku ci ne nekk sa médecin bopp njëkk ngay am médecin
soo jaaxlee ban yoon nga war a mën a jaar ba gindeeku loolu day am solo waaye itam boo feebaree ban yoon nga war a mën a jaar ba gindeeku loolu nag la Baol Médias xam ba tax mu ubbi leen ay yoon yu bëri yoo xam ne nii man ngeen di si jaar ngeen sa borom subhanahu wa taala mën a zaafara loola nga xam ne ni mooy tawat yi nga xam ne nii moo ne ci yéen te ngeen koy joxaale kon noonu daal ci lañ ubbi antenne bi ci 88 628 19 05 88 la 628 19 05 secret bi ñuy njëkk joxe mu jëm ci wàllum nisaaw maanaam wàllum jigéen yow mi nga xam ne nii dangaa yor soxna ba pare borom bi subhanahu wa taala dogal na sa soxna taxaw mëntu am doom xam naa foofu sax beneen yoon danañ ci def ak leeral jigéen ji nga xam ne dafa taxaw boo ko te jigéen ji nga xam ne ni mëntu am doom waaye nag boo koy faj am na ci côté boo xam ne soriwuñ maanaam dañuy bokk lu leen gàllankoor ndax am na koo xam ne nii day dem ba ci biir lenn ay tawat dal ko mooy tax mu mën a taxaw du amati doom am na koo xam ne ni nag tawat ja dal kooko ci daa am doom tawat ja dem ba ci biir dal ko moom moo ko dal avant muy dugg ci néegam sëy moo tax kooko mëntu am doom am na koo xam ne loolu lépp dalu ko waaye nag ku góor ki la dal day am borom kër nga nekk ak sa borom kër mënoo fexe ba am doom ñu naan ndaw sii de ba mu fi sëy si boobaak léegi yàgg na lool waaye mëntu am doom ñu naan ci ku góor ki la ñii naan ci ku jigéen ki su fekkee ne ci ku jigéen ki la insha allah rabbi dana la ci jox ay tegtal suñu ko temps may itam yow góor gi sa wàlla dana si ñëw ñu jox la ay tegtal insha allah rabbi wala ñu jox la ay tegtal yow jigéen gi su noppi itam dana joxaat yeneen tegtal yoo xam ne nii diggante góor gi ak jigéen gi ñoo koy jëfandikoo su boobaa bu ñu koy wax nag waaye dencante moo tax ñuy wax ndax am na ñoo xam ne ni gis nga mbokk yi diine lislaam bàyyiwu dara diine lislaam dafa fonk li nga xam ne ni mooy diinam porté ci ko bëgg ku ci nekk ku ne doo am lenn loo xam ne ni moo lay sonal ci lu la warta sonal moo tax li alxuraan di wax naan bàyyiwu dara li ñuy wax naan alxuraan bàyyiwu dara alxuraan lépp a ngi ci kon nañ fexe ba gëstuwaat xam-xam bu baax a baax man cee jariñu waaye itam man cee jariñ doomu aadama yi ndax yéen ñi nga xam ne ni yor ngeen xam-xam te xam-xam booba nangu leen ko ànd ak doomu aadama yi kat bu ëllëgee yomal xiyaam xam ngeen la ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax kon loolu tam na ngeen ko bàyyi xel bu baax jël xam-xam bi bokk ko ak mbokki julli yi bokk ko ak mbokki taalibi yi kenn ko ci ne mën cee gis sa bopp loolu day am solo waaye bu fekkee ne jigéen ñi mu am ak gàllankoor goo xam ne nii moom dafa taxaw ci ab sëyam muntu amati li ñuy wax tutànk ndax daana am doom waaye ba mu demee ba ci biir daa taxaw muntu amati doom kooka lan moo koy waral daa def planique muntu amati doom wala daa feebaroon ñu gis ne kii kat li mu am doom bëri na mu dem hôpital ñu dëpp butu ak ngiru kaayam nga wala dafa am li nga xam ne ni mooy faru rab woo xam ne nii moo koy yàqal googu dafa yaatu mën na ko yàqal ci gannaaw ba mu joteeg borom këram ba noppi mën na ko yàqal la jiitu muy joteeg borom këram 88 la 628 19 05 88 la 628 19 05 88 628 19 05 muy boobu jokkoo gi 88 la 628 19 05 xanaa di wax ne téléphone bi léeg-léeg mën ngaa ñëw mu xaw a xat waaye bu mu tee rek nga mën a fëggaat incha allah léeg-léeg bu mu tee nga mën a fëggaat ndax bu nit ñi jógandoo rek bu mu nga mën a xaw a jafe waaye boo fëggee jàppandiwul da ngay jekkas ni ko nga mën a fëggaat incha allah rabbi nga mën a ñëw ànd ak ñun ci 88 628 19 05 88 628 19 05 ñu mën laa defal ay leeral ci sa wàllu mbiri bopp da ngay faral di gént di ko fàtte wala itam da ngay gént ba pare gént yooya jàppal nga ko waaye mënoo fexe ba gis ko la ci gindi incha allah rabbi mën ngaa jaar ci 88 628 19 05 88 628 19 05 88 628 19 05 88 628 19 05 moom ngay jàkkaarool noonu ci baa écran bi incha allah boo si jaaree rek da nga mën a ñëw ndegam sa barab bi subhanahu wa taala su fekkee itam yow mi nga xam ne ni yow góor gi loolu yaa dalaa dab su ko defee da ngay teel a jaar foofu itam nga mën ci am ak gindeeku insha allahu rabbi ñu mën la xoolal li nga xam ne mooy sa jaaxle gi nga xam ne nii moo ne ci yow kon jigéen ji taxaw dañ lay wax li nga xam ne nii moom ngay def nga bàyyi ko xel téye ko ba su boobaa itam boo ko defaree ba pare mën ko jëfandikoo kem ni nga xam ne nii noonu la ko waxee li ñu lay wax amul lenn loo xam ne lii luñ cee dagg la ndax dañu bëgg doomu aadama yi ay junni at ci kanam saa yu demaate ci internet bi ci Baol Médias mën ko faa fekk mën koo jël jëfandikoo ko
nga xam ne mën nga cee faju say sët faju ci say sët sëtaat faju ci loolu moom yaakaar naa fii rek nga koy fekk ci Baol Média rajo askan wi. su fekkee ne jigéen ji ni ma la ko waxee woon léegi dafa dem ba ci biir mëntu amati li nga xam ne ni mooy doom soo ko saytoo ba xam lan la bu fekkee ne diggante ndoxam siti la wala hémorroïde wala la ma la waxoon ci njëlbeen gi muy dëpp butitu njurukaay gi wala muy koo xam ne rab moo ko yàqal yooyu yëpp am na yoon waaye nag bu fekkee ne xamoo lan la da ngay jël tegtal bii ñu wax la incha allah rabbi boo ko defee day su fekkee lu nekkoon ci biir bi la nga xam ne taq yoo xam ne nii tubaab di ko wax cholestérol moo tee nga mën a am doom ndax ndox ma nga xam ne nii kan moo war a tabbi ci biir ba taxaw fa ndox moomu du am ak jàppandal ba dafa yàgg da ngay jëfandikoo lii ñu lay waaj a wax. waaye itam bu fekkee ne da ngay sëy sa borom kër ba pare ndox moomu di ginnaat ñu baal ci kàddu gi waaye lépp rek ak leeral lañ ci jublu ndax doomu aadama ka lépp loo koy wax te leerul ci moom da ciy daal di am ak jiixi jaaxa kenn ku ci ne la lay dal ak nam la dalee loolu tax ngeen war ci am ak gindeeku ci 88 628 19 05 88 628 19 05 88 628 19 05 loolu tax ngeen war ci am ak gindeeku xam fa ngeen teg seen tàgg imaam bu nekk jigéen ji comme ni la ko waxee ñu njëkkante ak waxtu wi jigéen ji taxaw wuutal la reeni papaaya ngay wut nga boole koog diw ñor incha allah rabbi diw ñor di ko naan waaye nag soo demee ba nga xam ne nii yaa ngi gis baax ba pare da ngay jéem a compter bis yi nga xam ne ni ci nga ko commencé naan bis yi nga xam ne ni ci nga ko commencé naan soo amee fukki fan ak ñett nga jéem a jotee ak sa borom kër incha allah rabbi nga jéem a jotee ak sa borom kër su ko defee sa borom subhanahu wa taala daal la mën a dimbale ci li nga xam ne ni moom nga doon dabu muy li jëm ci wàllu mën a am doom incha allah rabbi muy taxaw booba nga xam ne ni moo newoon ci yow zabara mën na la ci dimbale insha allah rabbi kon nga bàyyi ko xel bu baax ñu baama ko ngir ngeen mën ko gën a jàpp bu baax a baax diggéen ji nga xam ne ni dafa taxaw na wut reeni papaaya boole koog diw ñor di ko naan su demee ba nga xam ne nii naan na ko rek ba am fukki fan ak ñett na jéem a booloog borom këram xam naa su ma waxee loolu sama mbokki moodu yi nga xam ne ni ñu ngi ci kaw te dañuy seetaan danañ wax ne ñun ñi nga xam ne dañoo tukki mën na la aha kay soo demee ba nga xam ne ni yaa ngi waaj a jàpp yoon wool sa soxna jox ko tegtal bi ñu jox la ne ko mu def ko nga xam ne ni fukki fan ak ñett ya suy mat day tombante nga ñëw su boobaa itam loolu day am avantage bu baax baax ci ñaar ñëpp nga ne ma man kat maa ngi ci dëkk bi déw ma dikk ma damay xëy di génn dem ak a ñëw man la sa soxna na ko def wala nga defal ko jox ko mu koy jëfandikoo te li ci ëpp solo mooy bu fekkee ne da ngaa dem ci marché ba di jënd itam fexeel ba xàmmee ren ba bañ lay jaay nga jënd ko waxuma la nga dem ci marché ba rek yàkkamti ñu jaay la loo xam ne dóoru ko nga ne man kat la ma Seydina Ousmane waxoon def na ko waaye gisuma ci dara fekkee ne yaa wàcc yoon wa fekk ne yaa wàcc yoon wa fa nga wàcc yoon wa mooy dañ laa jox loo xam ne nga jëfandikoo ko xam nga ci misaal tey ki yor otom jëm Dakar ñëw ba ci rond point bi ne la man Dakar la bëgg dem nga ne ko fan ngay jaar ci APS bi wala yoonu Jurbel bi mun la APS bi la jaar nga ne ko jaaral nii tegtal ko yoon wi su jaawale yoon yi itam yow tegal nga ko ci yoon moom moo wàcc yoon wi waaye nag bu demee ba fa nga xam ne nii fa la war a jaawalee réeraat daa war a taxaw laajtewaat su ko defee du réer loolu mooy lan tegtal bi ñu la jox bu fekkee da ngaa dem ci ñi jaay ay garab wolof nga bëgg fa fàggoo la nga xam ne nii mooy reen yi soo boobaa na nga leerlu bu baax ren kat nangam la bëgg waaye ndeysaan na nga kenn dañ ko jox dara benn tegtal mu ne mbaa nga ne man kat luy def nangam laa bëgg luy def loolu nangam lii def loolu nangam dafa bëri lool waaye nag ak i defiinam luy dindi cat su fekkee da ngaa dem ci marché nga ne luy dindi cat laa bëgg am ku la jox benn sunguf ne la suuru ko da dindi cat sunguf bañ la waxoon ne la wut ko nga bool ko lii ak lii ndax bokk nag sunguf bañ la wax ne la suuroo ko rek bokkuñ kon su fekkee da ngaa dem ci marché ba di wut te ni papaaya ngir jëfandikoo ko ak li ñu wax la rek waaye da ngay fexe ba kala jaay ren yi itam xàmmee ren ya ndax damay faral di wax ne dafa am ci ñoo xam ne ni ñoom dañuy jaay garab waaye du ñuy fajkat am na si ñoo xam ne ni dañuy nekk ay fajkat
waaye duñ jaaykat am si ñoo xam ne dañoo boole faj ak jaay am na ñoo xam ne ni boo demee ci marché ba xam mu wuñ ren yi mën naa jaxasoo sax ñu bëgg koom-koom rek yëkkati benn ren jox la ne la am na ngi nii fekk du moom kon tam yéen ñi nga xam ne nii yéen a yëngu ci wàll googu rek waaye fexe leen ba xàmmee ak garab yi nga xam ne nii moom ngeen di jaay ndax ñi fay ñëw mën koo jaruñu mën cee gis seen bopp loolu day am solo lool kon su boobaa bu fekkee jaawale woo lii la waxoon ba nga demee itam ci marché ba jaawale woo ko am nga ren yu baax soo ñëwee boo ko xoojee incha allah rabbi boole ko diw ñor gi comme ni la ko waxee daal soo ko naanee ba soobee borom bi subhanahu wa taala sa borom dal la may doom bi nga xam ne nii moom nga doon naal mu mel ni mbokk mi nga yëglu ci 88 la 628 19 05 88 628 19 05 kooku rëcc na waaye dana mën a ñëwaat àndaat ak ñun incha allah rabbi ci 88 628 19 05 88 la 628 19 05 mën ngaa jaar foofu incha allah lépp loo xam ne ni lu soxal doomu aadama bi ci ak dundam bu jaaree foofu dana ci mën a am a gindeeku ñu jële ko ànd ak moom asalaamaaleykum wa rahmatullah kooku rëcc na waaye dana mën a ñëwaat jaarat fi mu jaaroon xam na mbokk yi léegi-léegi bu ngeen bàyyi ba ligne bi xat na ngeen bëgg ñëw dana xaw a jafe waaye fexe leen ba balaa ligne bi xat ngeen mën a ñëw ci 88 628 19 05 88 la 628 19 05 88 628 19 05 damay wax ne nag Sëriñ Saliou Mbacké radiyallahu anhu daa waxoon ne du fekk lu yàlla yaatal ma xatal ko kon yow mi ñuy seetaan jëlalee bi nga partage ko say am di jàmm ñu mën a def comme ni nga def mën a jariñ ci li ñuy wax waaye itam mën a yëkkati seen ab téléphone woote ngir mën a gindiku ci li nga xam ne nii moo leen jaaxal ci seen mbiri bopp kon jëlal sablee nga partage ko boo ko defee nag mbokk yi mën ci am a gindiku bu baax a baax insha allahu rabbi ci 88 628 19 05 88 628 19 05 88 la 628 19 05 88 628 19 05 kon loolu mooy benn secret bi nga xam ne nii jox nañ la ko ngir yow mi nga xam ne nii yaa bëgg sa borom subhanahu wa taala may la njaboot muy soxna soo xam ne nii di am doom gannaaw ba mu taxawee ci li nga xam ne nii mooy néegu sëyam ngir mën am doom mu jafe ko lool. ñaareel bi li ñuy wax nerf sciatique wóotal reenu nibadaay reenu nibadaay yu wut ak xasum gi gis ak reenu caxat baxal ko di ko naan kaasu ataaya zuba bëccëg ak ngoon incha allah rabbi di soo ko defee léegi tey nga tàggoo ak moom léegi tey nga tàggoo ak moom mbokk yéen ñi nga xam ne dañuy yëngu ci wàllu médecine bu leen ñu mere Baol Médias moo ni mel dafa bëgg doomu aadama yi ñi nga xam ne ni seen loxo jutul seen gannaaw itam ñu xool la nga xam ne ni moo tegi ci seen loxo ñu mën a dem fàggu ci ay garab waaye xam naa mbokk yi danañ ñëwaat bu baax leeral wàllum garab ka koy wuti lenn lu ci ne diggante ren ba xas ba xob ba yooyu yëpp dafa am ak séparé goo xam ne nii nit ki su ko xamee rek dana mën a xam heure bi mu koy wuti mbokk mi nga yëglu ci 88 la 628 19 05 asalaamaaleykum wa rahmatullah. waaleykum salaam maa ko doon testé ci 3 opérateurs yëpp. jërëjëf mbokk moomu macha allah 88 la 628 19 05 88 628 19 05 88 628 19 05 88 la 628 19 05 mbokk yi mën ngeen a jaar foofu bu ko defee ngeen mën a ñëw incha allah bi comme ni leen ko waxee ci 88 la 628 19 05. xas ma ngay dem ci marché ba di ko jënd baax na ren ba baax na xob yi baax na lépp baax na waaye dañuy wax ne baax dafa am gën am soo ko mënee demal ci àll ba nga wutile ko sa bopp. comme xas mi ak ren ba yooyu tey jëlañ ci condition waxtaan dañuy bàyyi ba beneen yoon beneen dimanche incha allah bi ci waxtu wi ngeen mën ci ànd ak ñun ñu leeral diggante xas mi ak ren ba ak xob ba soo ko wutee sax nan nga ko war a wutee soo ko wutee ba pare fan nga ko war a weer da nga ko war a weer rek wala nga ko war a ñëw dëbb ko wala nga ko war a wal wala ndox ci war a doxee yooyu incha allah rabbi beneen yoon dinañ ci ànd ak yéen waaye di wax ne su fekkee itam ne ñi nga xam ne ni maanaam dañuy wax ne sunguf deesu ko maq yooyu itam danañ ko leeral incha allah rabbi gannaaw bu ñëwee ci xas mi di ko leeral ci la ñuy leeralaale loolu ndax sunguf waree su ko maq wala waree su ko maq coow le bëri na ci lool te nag coow lépp loo xam ne ni coow bëri na ci rek war nañ ko lañ bëtu xool ndax lan moo tax coow le bëri ci ndax ña xamul ñooy wax wala ñu jàpp ne xam nañ ba pare xamuñ ñooy wax wala ñaan ñooy wax loolu bu ko defee ñu leeral ko doomu aadama yi ñu am ci gindeeku yooyu day am solo lool kon ba léegi yow mi nga xam ne nii ab liggéey dafa nekk ci yow
yaakaar naa ñaar yi leen wax leer na ci yéen muy jigéen ci taxaw leer na ci yéen waaye ki am nerf sciatique nan lay def ba mën a wér jox nañ ko secret bi leer na ci yéen waaye ñu ñëw ci yéen ci ñetteelu tomb bi muy lan dindi liggéey ci nit. dindi liggéey ci nit ñaata doomu aadama ñooy nekk ci seen barabu liggéeyukaay xëy bàyyi liggéey ba dem feneen wala di dox ci mbedd mi di for ay sagar yu ma xamut am na si ñoo xam ne nii liggéey lay doon liggéey boobu nag ngir nga mën caa mucc sa borom subhanahu wa taala dindi la ko da ngay wut juróom-ñaari xobi zédem wut juróom-ñaari xeer wala nga sax nga wut ñaari xeer bu wuti juróom-ñaari xobi zédem mën nga wut ñaari xeer soo utee juróom-ñaari xobi zédem wut ñaari xeer tëcc ko ba mu mokk nga boole ko ak juróom-ñaari ayaati kursiw sangoo ko juróom-ñaari fan incha allah rabbi yaakaar naa loolu yomb na juróom-ñaari xobi zédem waaye la ma la waxoon léegi ci wàllum xas wàllum reen day ñëwaat kon damaa joxe lu jëm ci wàllum xob danaa la wax tuuti ci xob bala maa continuer muy lan soo demee ci garab gu am dëkk soo koy wut na nga wax naam ñas gannaaw ba nga waxee naam ñas nga jàng faatihatul kitaab benn yoon wala juróom-ñaari yoon su fekkee itam yow sa wàllu bopp dafa am loo aadoo di jënd garab mën ngaa jël loo wala nga utiliser ko ngir itam la ngay wut gën a mën a ñoŋ loolu day am solo soo koy dagg nga bañ a daggaale sab takkandeer nga bañ a daggaale sab takkandeer su fekkee ne ko mel ni kuy sukkandiku ci wàllum xel mu nujum maanaam xam-xamu biddiw soo xamee sa biddiw ban heure la moome wala ban bis la moome mën ngaa dàkk heure boobu génne ko ca mën ngaa dàkk heure boobu génne ko ca day am solo waaye itam la ci gën mooy lu ci mel ni waxtu ngoon baax na waxtu suba teel baax na waaye nag lépp ci borom xam-xam yi ñoom dañuy wax ne waxtu suba teel moo gën ndax lan day fekk xaw a du yeewoo gum maanaam day nelaw njëriñ yëpp day daje ci moomu loolu day am solo kon mën nga koo dagg juróom-ñaari xob si dem nga wut ñaari xeer waxuma la nga dëbb ko ci gën waxuma la nga wut bant ñaari xeer lañ la wax nit da ngay fexe ba lañ lay wax rek waaye comme bëgg ngaa dimbale sa bopp nga jaar ci yoon woowu waaye gannaaw am naa juróom-ñaari dem rek xobi si dem rek lu ma ko def baax na loolu ci fekkee itam est-ce que baax na mbokk yi nañ dimbale seen bopp waaye doomu aadama nañ dimbale seen bopp 88 la 628 19 05 88 628 19 05 88 la 628 19 05 yéen ñu am ay gént incha allah bi mën ngeen a jaar foofu waaye itam yéen ñi nga xam ne ni bopp bu métti da leen sonal loolu bakkan yu métti maanaam li ñuy wax yaaf wala yeneen yu mel incha allah bi bu ngeen jaaree foofu da ngeen am ak gindeekoo seen yaram day diis lool da ngeen am sax ndoxam suti mu leen sonal wala seen yaram di diis lool wala lu ni mel ci gàttal daal lépp loo xam ne nii doomu aadama bëgg na ci am ak gindeekoo na jaar ci 88 628 19 05 88 la 628 19 05 88 la 628 19 05 waaye itam mbokk bu fekkee ne lu mel noonu da nga koy wuti waroo tànn bis yi nga xam ne nii dafa fatt suñu waxee bis yi fatt nag loolu ma ngi aju ci weer wi weer wu ci ne dama lay faral di la wax na la ñetti fan na nga ko moytandiku waaye itam lu ci mel ni juróomi fan na nga ko moytandiku waaye itam lu ci mel ni fukki fan ak ñett na nga ko moytandiku kon yow bu fekkee da nga ko bëgg wuti suba kat da nga gis ne bis bu rafet lool waaye nag boo delloo ci weer wi da nga gis ne daa fatt ndax lan day tombe fukki fan ak ñett sada xuli di ko wax tàmm di sikko pul di ko wax ne ko sàpp yi tati olof di ko wax fukk ak ñett waaye tubaab di ko wax 13 kon suba ci altine ji bis la bu rafet lool ci bis bi waaye daa fatt ci weer wi allahu akbar xoola ñaar yu ni mu yéemee suba di fukki fan ak ñett ci weeru olof léegi yow nga bëgg ne da nga ciy wuti li nga xam ne nii mooy loo war a jëfandikoo waaye boo waxee suba sa xel ci lan lay dem ci weeru tubaab 28 décembre soo ko waxee sa xel ci kan lay demaat ci gan kilifa a Seex Saaliw Mbàkke radiyallaahu anhu kooku incha allah rabbi bu ñu nee ba ci njeexantal émission bi danañ si ñëw xam naa tey spécial moom la ñu waroon def waaye nag bëgg ñëpp jariñu rek moo tax ñu bëgg fenn fu ci nañu laal ci li ci kenn ko ci ne li ci sa muur nga amantee jot day am solo bu baax a baax su fekkee yow mbokk da ngaa bëgg a dem suba dama la wax ne la suba kat altine rafet na lool waaye nag da ngay xool ne fukki fan ak ñett yim dëppool daa fatt kon bul dem waaye itam boo demee ba ci fukki fan ak juróom na nga ko moytandiku ñaar fukki fan ak juróom benn na nga ko moytandiku waaye itam àllarba ji mujj ci weer wu ne na nga ko moytandiku kon loolu day am solo su fekkee nag da ngaa bëgg xam sa limu turu wala nga bëgg xam sa tabian zarawaan sa biddiw
sa biddéew yi lan la ci xutaari la wala xamar zual mustari muri zamsu zuhratu yii boo ci bëgg a xam bana moo ci nekk sa biddéew jaara ci 88 628 19 05 88 la 6 28 19 05 88 6 28 19 05 88 6 28 19 05 incha allah soo jaaree foofu rek da nga mën a am ak gindeeku ci rajo Baol Média bu ko defee ñu mën laa dimbale ci lépp loo xam ne nii mooy sa yitte nga bëgg ko am ak gindeeku kon mbokk yi ngeen waagu noonu incha allah bi mën ngeen a jaar ci téléphone bi. raw na raw ci bon te feeroog Sëriñ Tuuba misaalum tubaab bee tax ñu gëm Bamba gëm gu wér dañoo ma jóg man te fas yéene liggéeyal Sëriñ Tuuba ku xam Yàlla gëm Yónneen liggéeyal Sëriñ Tuuba ma jóg man te fas yéene liggéeyal Sëriñ Tuuba ku xam Yàlla gëm Yónneen liggéeyal Sëriñ Tuuba maraamam Sëriñ Tuuba musul am gannaaw nabi taab xam dootul am ku dend ak Sëriñ Tuuba maqaamam Sëriñ Tuuba amul xawsu buñ ko may wa yaxluqu maa laa ta'lamuun Sëriñ Tuuba maqaamaatu aqtaabi jërëjëf 88 19 05 88 6 28 19 05 88 la 6 28 19 05 mbokk yi muy bu mag jokkoo gi ko ci jaar incha allah rabbi dañu mën a jot ci téléphone bi 88 la 628 19 05 88 6 28 19 05 88 la 6 28 19 05 88 628 19 05 mbokk yi nga xam ne nii yéen ñi door dab man ngeen a jaar foofu su ko defee nag ku bëgg a am ak géndeeku ci li nga xam ne nii moom ngay xool incha allah da nga mën a jaar foofu waaye tam bu fekkee ne da nga soxla dara ci ay secret ya saaju itam soo jaaree foofu incha allah rabbi da nga ci mën a am ak géndeeku kon jaar nañ ci yoon wi ci 88 la 6 28 19 05 88 6 28 19 05 88 la 6 28 19 05 88 6 28 19 05 88 la 6 28 19 05 muy bu mag jokkoo gi ngeen mën ñoo topp incha allah rabbi yéen ñi nga xam ne nii da ngeen di seetlu seen mbiri bopp am lu ngeen di xool moo xam seen wàllu tabixa la wala rawxaan bi wala zarab bi ak yeesaaju su ngeen jaaree foofu ci 88 628 19 05 88 628 19 05 da ngeen mën a jot su ko defee ñu mën leen a dimbali ci la nga xam ne nii moom ngeen di sàkko leerlu da ngaa bëgg xam sa sarax comme ni la ko waxee woon da ngaa bëgg xam ban biddiw moo gën ci yow wala sax ban biddiw mooy sa biddiw moo la gën a jubu ci bis yi loolu itam boo ko bëggee xaman ngaa jaar ci numéro téléphone boobu ngay jàkkaar loolu ci 88 628 19 05 88 628 19 05 mbokk yi wax nañ leen léegi jigéen ju taxaw waaye itam wax nañ leen li nga xam ne nii mooy neer seeti wax nañ leen li nga xam ne nii itam mbokk yi mooy dindi liggéey kon ni ñu def mooy lan demaata yéen ci beneen tomb bi nga xam ne nii mooy rhumatisme ñu koy wax sedd feebar boobu nag mbokk yi jamono bi ñu toll de ñu bëree bëri ci leen di gën di sonale ñu bëree bëri jamono bi ñu toll ci leen di gën a sonale gis nga jamonoy seddaay damay wax ne feebar yu bëri ci la ñuy feeñee diggante yaram buy xasan ak yaram buy tàng ak diggante baaraam yi xar ak yooyu yëpp donte mën na am si jeneen jamono ji waaye jamono bu ni ak lay gën di fees surtout ñi nga xam ne nii dañoo am asma ñu am asma moom jamono bii da leen di yaram lool ndax li nga xam ne nii moo ne ci ñoom muy asma bi ban yoon la itam lañu war a mën a jaar ba gëndeem kon mbokk yooyu yëpp incha allah rabbi dinañ ci ànd ak yéen par ponk suñ jaaree ci bii ba mbokk yi am ci gindeeku di jàllaat ci li nga xam ne nii mooy beneen poñ kon mbokk yi rhumatisme kum dal wutal li nga xam ne nii mooy reeni zaken ak reeni li nga xam ne mooy tiir ak reeni ndimbal ak reeni mbantamaare baxal ko di ko naan suba ak ngoon xam naa am na si yoo xam ne ni dañ leen a wax di ko naan te waxuñ leen ban lim waaye suba ak ngoon su fekkee da nga jël kaas da nga koy jël kaas suba ak ngoon su fekkee ne ko toll sa digg doole am kattan mën nga koy jël 3 fois par jour matin midi soir
soo ndekkee soo añee soo reeree incha allah rabbi loolu day am solo lool. ki nga xam ne nii mbokk ñi nii dafa nekk ci néegu sëy am na soxna lool am na soxna su baax lool am na soxna su baax lool waaye moom soxna sa mëntu am bànneexu sëy wala moom góor gi itam mëntu am bànneexu sëy ban yoon la war a mën a jaar ba man di am bànneexu sëy wala soxna sa itam di am bànneexu sëy loolu su boobaa ana def lii nga xam ne moom lañu ko waaj wax ko amul bànneexu sëy wutal xolu Moussa Njubari def ko ab téere takk ko lu yow moom a ngi nii xolu Moussa Njubari ngay wut def ko ab téere takk ko incha allah rabbi di képp ko xam ne nii def nga li ab téere bànneexu sëy da nga ko am bànneexu sëy incha allah rabbi képp ko xam ne def nga lii day da nga am bànneexu sëy xam nga mbokk yi Moussa Njubari dafa bëri ay affaire Moussa Njubari bëri na ay mbir yu ci nekk lool Moussa Njubari bëri na ay mbir yu ci nekk kon boobu la lay jox ci wàllu Moussa Njubari ku amul bànneexu sëy nuur xolom Moussa Njubari mu def ko ab téere takk incha allah rabbi de ba soobee sa borom subhanahu wa taala da nga yëg li nga xam ne ni mooy bànneexu sëy ndax bëri na soxna yoo xam ne ni ñu ngi ci néegu sëy waaye dañuy mujj tas la ko waral mooy lan mënuñu am bànneexu sëy te seen borom kër day dem ba da leen di tuumaal jàpp na sax ñoom leneen la fekk demuñ dikkuñ waaye nag la leen tee am bànneexu sëy lan la loolu mbokk yi dañ ci war a dimbali doomu aadama yi fexe ba mën a dañ ci ñoom am na ñoo xam ne li ma la waxoon sànq ci gannaaw day ñëwaat muy diggante ay faru rabak ndoxu si teeg ya ci aju day waral nit ki ñàkk bànneex waaye imma bu fekkee lii la moom defal lii ñu wax la rek incha allah rabbi léegi tey nga commencé yëg bànneex ku sëy ndekam soxna borom bi subhanahu wa taala mbokk yi soxna boo ko yoree dangaa war di fexe ba yéen ñaar seen diggante di neex ci bépp côté waaye yor soxna xamoo lu koy neexal xamoo lu naqari sëy bi léeg-léeg sax da ngay dem ba jàpp ne laa liggéey wala leneen fekk ne lu ndaw a koy tardé kon li ñu la wax leen jëfandikoo leen ko incha allah rabbi ku amul ba neexu sëy wutal xolom Moussa Njubari def ko ab téere takk incha allah rabbi ku koy def de da nga am bànneexu sëy ba léegi wutal doomu garab bi arab di wax xulba tubaab di ko wax vinaigre def ko sunguf def ca kaasu ndox di ko naan suba ak ngoon dana la dimbale bu baax a baax kon ngeen gis ni kat su fekkee ne nga ne mënuma am xolu Moussa Njubari takk ko beneen mi ngi nii ñu koy wax vinaigre nga mën see jaar ngir am bànneexu sëy kon mbokk yi doomu aadama yi ku ci faju ku ne da nga mën a wér ku ci faju ku ne da nga mën a wér waaye damay wax ne nit ku ci ne da ngaa war a nekk sa médecin bopp njëkk nga am médecin war a bàyyi rek ba feebar ba mën a too nga door a dem hôpital nga da ngay faju wala nga dem ci ñi nga xam ne nii ñooy yëngu ci wàllum garab wala ñu koy wax médecin traditionnel gis nga nit ñett yi mu am nit ki da ngay feebar mënal sa bopp nga mën a dem ci hôpital yi wala ci garab olof yi wala tegtal yi ñuy joxe nga mën cee jaar wér wala nga mën a dem demoo nga toog ba nga xam ne dañ lay yóbbu wala benn ñu mën laa yóbbuwuñ la nga toog ba nga xam ne nii doo dem waaye itam duñ la yóbbu nu ñu mujj def jël si la ñu def kon loolu amul avantage mbokk yi ku ci feebar ku ne na nga dem faju ji nit ku ci ne na nga nekk sa médecin bopp njëkk nga am médecin di leen fàttale yéen a ngi ànd ñun ci 88 628 19 05 88 la 628 19 05 ku bëgg ku la seetaale incha allah rabbi mën ngaa jaar foofu ku bëgg itam ay ku la firil gént mën ngaa jaar foofu ku bëgg ay mosulwaay itam incha allah rabbi mën ngaa jaar foofu képp koo xam ne nii dafa am ay jafe-jafe yu nekk sa yaram nga bëgg ci am a génneeku mbokk jaaral foofu incha allah rabbi nga mën a am a génneeku ci li nga xam ne nii moom lañu joxe li ñuy joxe kat dañu ko joxe rek te yàlla rek tax ndax kenn ku ci ne bu amee xam-xam te xam-xam boobu nangoo ci dimbali jaamu yàlla yi ëllëg yow moom koy am day da nga ko layoo kon loolu tax daal Baol Médias ubbi leen porte yu ni mel incha allah rabbi ngeen mën ci ànd ak ñun am na koo xam ne nii day daanu rab bëgg na ci ay tegtal kooku ban yoon la war a jaar ba daanu rab gi muy def dañ ci moom wala li nga xam ne nii mooy rab yi mi daanu mbokk mi mën ko ci dimbali su boobaa dama naan la kuy daanu rab wutal bopp janax mu takk ko dootul daanu rab mukk incha allah rabbi waaye nag boo ko defee ba gis beneen yoon boo xam ne mën nga saa jaar itam da ngay jéem a dindi bopp janax ba nag jaar ci yoon woowu xam nga li tax wax doy waar mooy da ngay wax dara am ko jàpp ne lii lu garaaw la fekk lislaam la mu ci bëgg mooy sowe bakkanu doomu aadama ba kooka mën a wér sowe bakkanu doomu aadama ba kooka mën a wér ndax wér benn bakkan dafa yëmutul lenn te
te benn bakkan boo faat kat day mel ni faat nga ay junni bakkan kon moment ba nga xam ne nii kéema ngay kiris wala muy defi ay mbir ba nar a yàqu jël bopp jënax incha allah rabbi nga takkal ko su ko defee rab yi daanu mën a dañ nga mën ko dem faji nag su wéree nga tekkal ko bopp jënax boobu boo kii lii am na solo de ñaata nit la ñuy gis ñuy daanu rab ñu bëgg leen a faj leen mën a faj am ñoo xam ne dañ leen bëgg yóbbu ci sëriñ leen mën a yóbbu ci sëriñ ndax daana ko def ak yuux yooyu yëpp jël leen nga takkal ko soo ko fajee ba mu wér incha allah rabbi nga tekki nag am na koo xam ne nii daa yor cancer bëgg faju ban yoon lay jaar ba mën a faju nan lay def man ci am ko dimbale jërëjëf ñoo lay ziar baax macha allah jërëjëf mbokk yi nga xam ne itam yéen a ñuy bàyyi xel ci lu ci mel ne jumtukaayu Baol Média yi moo xam portail Baol Média la moo xam lu ci mel ne kër sëriñ bi la ak yeneen yu ni mel Baol Média 24 Facebook wala BFM TV wala yooyu yëpp daal ay jumtukaay la waaye itam yéen a ñuy bàyyi xel ci suñu compte Facebook incha allah maa ngeen di wéy di ànd ak ñun bu ko defee lépp loo xam ne daal mbokk bëgg na ko leerlu soo jaaree foofu incha allah rabbi dañ ci mën a am ak gindeeku ñu mën laa gindeeku ci li nga xam ne nii moom ngay dabu ci wàllu wér-gi-yaram ndekam sow na borom subhanahu wa taala am na koo xam ne nee na moom daa am ulcère wutal sungufu doomu neb-neb sungufu doomu neb-neb boole ko ak lem di ko jël par kudd bu mag zuba ak ngoon kudd bu mag zuba ak ngoon moom ngay jël di ko jëfandikoo incha allah bii kon ki am ulcère wutal sungufu doomu neb-neb boole ko ak lem di ko jël par kudd bu mag zuba ak ngoon incha allah bii kenn mi ngi nii de mbokk yi lu sonal doomu aadama yi mi ngi nii lu sonal lool doomu aadama wala lenn ci doomu aadama yi ñu koy wax lan ci sutura ñu koy wax tuur ndox muy tëdd bu guddi rek yow gis sa tubay tooy donte tubay ji tooy am na ñaari tooyin donte tubay ji tooy am na ñaari tooyin boo xam ne kii day gént di jaxasoo jigéen bokkut ak nga xam ne ni dafa tëdd gént di tuur ndox dafa tëdd di gént di tuur ndox nga xam ne su noppee day daal di yeew kooku su boobaa nan la def kuy sawlal wutal reeni déem bukki lu tolloo ngëbul loxo reeni déem bukki lu tolloo ngëbul loxo nga dëbb ko wala nga xooj ko lu tolloo litre ndox ak genn wàll di ko naan suba ak ngoon insha allah rabbi ku ko def saa borom subhanahu wa taala dana la dimbale ci loola ba nga mën cee am ak tawfeex bu baax a baax kon mbokki mu mel ni waxtu ma ngay ñolli ndànk-ndànk su fekkee ne sama téléphone wala sama appareil am na heure dama naan la 22h59 wala 23h00 kon incha allah rabbi danañ àndaat yéen ci Serigne Salif Mbacké nag yaakaar jaam ñi waaye itam koo xam ne nii yaa ngi door a dab lenn li ñu wax ci gannaaw intéressé la itam soo jaaree ci 88 628 19 05 88 628 19 05 88 628 19 05 mboolem la nga xam ne ni wax nañ ko ci gannaaw itam incha allah rabbi bu la ci leen intéressé rek boo ñëwee itam mën nañ laa xoolal incha allah rabbi su fekkee da ngaa bëgg ku la xoolal wax la lan moo nekk sa tabihan gis nga doomu aadama yi damay wax ba tey du benn du ñaar du ñett suñu borom subhanahu wa taala dafa bind ay jaamam séddale leen si ñeent yi muy naar yu turaab yu hawaay yu maay yu naar yu mooy sawara bu la neexee nga ne leer turaab yu mooy suuf hawaay yu mooy ngelaw maay yu mooy ndox léegi nag yii kenn ko ci ne am na boo ci doon waaye yooyu yëpp itam boo ci doonee benn ba pare nag dafa am biddiw yoo xam ne nii mu nga wékku ci tabixa booba wala mu nga wékku ci tabixa yooyu ndax tabixa yi itam bu leen fàttali ne dañuy duggalante ay biddiw ñu ngi mel ni ñi nga xam ne nii dañoo dëkk di demlante parce que ñi dëkk ay dëkk no dañuy demlante biddiw yi itam noonu lañu mel ci wàllum tabixa yi kon loolu incha allah rabbi comme intéressé ku ni itam soo jaaree ci foofu 88 628 19 05 88 la 6 28 19 05 incha allah rabbi da nga mën a ànd ak ñun ci bu mu jokkoo gi ñu mën la ci defal ay leeral ndegam sab na borom bi subhanahu wa taala muy li la wax léegi tabixa bi dafa am ci kenn ku ci ne tabixa bu aju naari yu turaabi yu xawaay yu maay yu soo nekk naari yu am na sarax yoo xam ne moo gën ci yow nekk nga turaabi yu am na sarax yu gën ci yow nekk nga xawaay yu am na sarax yu gën ci yow nekk nga maay yu am na sarax yu gën ci yow am na si ñoo xam ne nii itam dama koy faral di wax tur deret gënu si ñoom am na ñoo xam ne nii tur deret wàññiwu leen dara ñooñu itam bu ñu xamee li nga xam ne nii mooy seen yoon rek dañu mën a noppalu bu baax a baax kon li itam yooyu ku ci bëgg am ak gindee ko rek incha allah rabbi mën ngaa jaar ci 88 la
628 19 05 88 6 28 19 05 soo si jaaree ba soobee borom bi subhanahu wa taala da nga mën a am ak gindeeku. misaalum bëlëg nam roo zaag fonk kay xaram duma xam le Ibrahim ma xam leeg Sëriñ Tuuba misaalum tubaab bee tax ñu gëm Bamba gëm gu wér danoo raw na raw ci bon te feeroog Sëriñ Tuuba misaalum tubaab bee tax ñu gëm Bamba gëm gu wér danoo raw na raw ci bon te feeroog Sëriñ Tuuba misaalum tubaab. kon ba léegi rek yéen a ngi ànd ñooñ ci Baol Média ak mboolem li nga xam ne mooy ay portaayam waaye itam dañuy topp ci suñu compte Facebook incha allah bi mën ngeen a ànd ñun ci téléphone bi comme ni ñu la ko waxee woon léegi. waaye itam di fàttaliku àlla suñu jàmbar ju mag ja a Cheikh Saliou Mbacké radiyallahu anhu mooy ki nga xam ne nii moo nekkoon juróomeelu xalifa Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasul waaye itam mooy ki nga xam ne nii Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasul ci niñ ko mënee wax buñ ko sañee wax mooy ki nga xam ne koo sotti koon léppam mooy ñi nga xam ne nii mooy ki nga xam ne nii toog bi mu toogoon daa amoon doole lool ndax magam yi fi jaaroon ñëpp dañoo jëloon la nga xam ne nii mooy seen toogaay jébal ko bu ñu waxee loolu nag lañ ci jublu mooy ñi fi jaaroon xalifa yëpp moom dafa mujj nekk xalifa ci doom yi nga xam ne boobu moom yëmul xalifa ci doom yi waaye dafa nekkaat xalifa ci baay muy benn mu ñëw ci daara ji di ko wax wala itam benn mu toog ci fu mel ni Touba gii di ko wax wala benn mu seet si woon mbokki doo ngay fenn ci daara yu ndaw yi di ko wax wala yu ni mel Cheikh Saliou Mbacké radiyallahu anhu kat mbokk yi ay waxam lépp ngëneel la waaye xoolal li mu waxoon ne du ma fekke lu yàlla yaatal ma xatal ko du ma fekke lu yàlla yaatal ma xatal ko du ma fekke lu yàlla yaatal ma xatal ko allahu akbar loolu ci la daa dox bëri na ay jumaa yoo xam ne ak ay jàkk ñu nga taxaw loxoom Cheikh Saliou Mbacké radiyallahu anhu mu ngi ci biir te mustu taxaw di ko waxe mustu taxaw di ko wanewo soo mësaana ñëw bëgg mu dimbala ci sutura dana dimbala ci sutura ñaar ak ñett duñu xam gis nga benn fàttale la ñuy def muy ci Touba gi Cheikh Saliou Mbacké radiyallahu anhu nangoo naa ci sëñ Abou Guèye yàlla na ko yàlla sàmm te aar ko mu ne am na seng yoo xam ne nii daa nekkoon ci jumaa ji bañ ko dindee bëggul sëriñ Saliou Mbacké radiyallahu anhu bëggutoon seng yooyu ñu wàcce ko ci barab ba mu yàqu waaye itam bëggul ñu koy séddale di ko joxe ñu naan lii kat ci kër wala ci jumaa ji la jógee kenn ku ci ne naan dama cee barkeelu sëriñ Saliou ko joxe bañ ñu ko yeyoo duñu am mbokk yi loolu yéeme na de ay seng yu ne woon ci jumaa ji nga xam ne bañ ko dindee wax na ne sëriñ bi bëgg ko teg ci barab ba mu yàqu waaye itam bu guddi ko séddale ñu naan sëriñ baa ko joxe ñi ko soxla ak ñi ko soxlut kenn ku ci ne ñëw di jël mu ne léegi man mi nga xam ne nii am na lu ma suñu borom subhanahu wa taala xamal ci naka laay jëflante doomu aadama yi ba kenn ku ci ne li nga soxla nga mën koo jël te kenn du xeeñ sa morom sab cër nan la def dafa yebale ab safóor yebal ndaw ne ko nañ jël seng yi ak bant yi ne ko Touba am na ñeenti xibla bu ci ne nañ dem ba toll ci sancaan ya li ñuy wax ay sancaan ñu wàcc fa bant yi ak seng ya ñu wàcc fa bant yi ak seng yi wàcc ko fa dem su boobaa ña fa nekk te soxla ko kenn ku ci ne da ngay dem la nga soxla nga jël ko ndànk jàppan da ngay sàcc te fekk sàccoo ci Sëriñ Saliou suñ jiree xibla bu ci ne ñu wàcc fa ay bant ak i seng dem bàyyi ko fa mu ni ña dëkk ci koñ booba ña dëkk ko ci côté booba danañ dem di ko ronk ndànk di ko jël jàpp ne ñoom kat la ñuy def ak sàcc la waaye fekk du sàcc
te kenn ku ci ne la nga ci soxla rek nga ci jël loo ci jël loo xam ne ni soxla woo ko mu ne bu ñu ko defee ñeenti xibla yooyu doomu aadama yi noonu la ñu koy doxalee te la mu wax noonu la bañ ko séddee ci ñeenti xibla yi fenn fu ci ne ñu teg ci ay bant ak i seng ña ko soxla ñoo ko jël ndànk-ndànk ba mu jeex wax nañ ne ci ëllëg sa ba mu yónniwaatee ndaw ñuy xool la loola ba mu ñëwee kat dañ ne ko ah mbàkk kat la fa des bëritul mu koy toppee noonu ba lépp jeex mu xam ne ña ko soxla kon jël nañ ko allahu akbar mbokk yi xool leen boobu système xool leen boobu pédagogie boo xam ne ni Serigne Saliou Mbacké radiyallahu anhu daana ko doxee xool leen boobu pédagogie boo xam ne ni Serigne Saliou Mbacké radiyallahu anhu daana ko doxee ci diggante ak doomu aadama yi jël dara di ko séddale te itam bëggoo ña nga xam ne nii soxlawuñ ko di ko jël di ko yàqal ñi nga xam ne nii ñoo ko soxla waaye xoolal nam doxee téewul ñi ko soxla jël nañ ko te kenn ko si ne jël nga ci la nga soxla te jëloo ci lépp loo xam ne day yàqu Serigne Saliou Mbacké radiyallahu anhu loolu bokk na ci aw doxinam Serigne Saliou Mbacké radiyallahu anhu wax nañ ne am na benn mbokk moo xam ne nii mën nañoo wax ne ci dong yi la bokkoo da ko wàcce ba pare kooku xam naa ne fay ba mbokk xaw a néew doole muy liggéey ba jëmmi jamono mu ñëwaat ci Serigne Saliou Mbacké radiyallahu anhu taam naa ci ay tegtal yor ngir demuk Tuuba misaalam mbirum tëgro ci taxawaay boobu ah kooku kat ba mu ñëwee ci Serigne Saliou Mbacké radiyallahu anhu di ko diis ngir Serigne Saliou dimbali ko naka la Serigne Saliou Mbacké radiyallahu anhu doxee ak moom dane ko mën naa laa lebal xaalis ba waxtu sangam nga ñëw fay ma kooko maanaam ci waxin bu fekkoon ne kuy yéem Serigne Saliou la danaan daa yéem Serigne Saliou ci doxee ne woowa waaye day wax naan Serigne Saliou daa bëgg fekk du bëgg waaye ak xam jamonoom la Serigne Saliou Mbacké radiyallahu ak xam jamonoom moo tax mu ne ko mën naa laa lebal xaalis ba waxtu sangam nga ñëw fay ma ko léegi itam Serigne Saliou ci wàllu zahir ma ngay jëflante kooka ndax ku nangoo liggéey la wala ku nangutu liggéey ku bëgg liggéey la wala ku bëggutu liggéey mbokk mu ne xakay Mbacké bëgg naa sama lebalee ma jël de waaye ci ak am ful ga Serigne Saliou Mbacké radiyallahu anhu daal di yëkkati la muy yëkkati jox ko naka nag su waxtu sàngamee na nga ñëw fay si ko wax na ne mbokk moomu di liggéey ba dalee ba ko Serigne Saliou Mbacké radiyallahu anhu joxoon xaalis boobu mu dajal ko ba mat mu ñëw yëkkati di ko fay si waat Serigne Saliou Mbacké radiyallahu anhu kon mbokk mi ngi yëglu ci 88 la 628 19 05 88 628 19 05 mu mel ni mbokk mi rëcc na waaye dana mën a ñëwaat àndaata ñun ci ay mbir boppam moo xam kuy seetlu la kuy firi gént wala ku bëgg andi ay kaddu ci Serigne Saliou Mbacké radiyallahu anhu ci 88 628 19 05 88 la 628 19 05 88 628 19 05 mbokk yi kooku moom liggéey ba ab ba ko Serigne Saliou Mbacké radiyallahu anhu joxoon mu ñëw ne day fay si ba mu ñëwee yëkkati sam booba jox ko Serigne Saliou Mbacké radiyallahu anhu Serigne bi ni ko jëllahu lii lu mu doon mu ne ko Mbacké de lii mooy la nga ma joxoon ne da nga ma koo lebal ne sa waxtu sangam jotee naa ñëw delloo si ko moom lay indi Serigne Saliou ne ko waaw ci waxin ne ko lii de ci fula la bokk ci ngor ci jom ci waxin mu ne ko lii ci fula la bokk ci ngor ci jom yëkkati war xaalis booba delloo ko ne ko demal nga liggéeyaat ba waxtu sangam jot nga indilaat ma xaalis booba kooku demaat di liggéey ba waxtu woowa jot mu indiwaat xaalis bi def ko ñaari yoon ba ko ñetteel nag a Cheikh Saliou Mbacké radiyallahu anhu ne ko sa lëfu de xam naa ne su ma la waxoon ne la alal ji dama la ko maye da nga ko yàqate waaye da nga ci doxee noo xam ne nii naka su du noonu la te su boobaa li nga bëgg pour nga am ko dana jafe waaye nag su ma la waxee dama la ko lebal da nga jéem a am ngor fullay jom joo xam ne nii liggéey ba man ko delloo si waat allahu akbar waaye jëlal lii dama la ko dimbalee te yàlla rek a tax kooku mooy Cheikh Saliou Mbacké radiyallahu anhu kon mbokk yi Serigne Saliou Mbacké radiyallahu anhu ni mu daa jëflante doomu aadama yi ku ko bëgg topp ba mu jeex yaakaar naa da ngay sonn rek waaye du jeex ndax kenn ku ci ne am na loo xam ci Serigne Saliou Mbacké ba jàpp ne yow rek la ko jëflanteel Serigne Saliou Mbacké radiyallahu anhu jërëjëf Cheikh Ibrahima Khalilullah macha allah yéen ñi seetaan ci internet bi yéen a ngi jàkkaarloo jëmm jooju nga xam ne moom la ñu waxtaanee suñu technicien bi dañu ko wan ndeysaan bég ci lool kii moom xam naa ne dafa bëgg suñu yaram gën a tàngaat ndax jëmm ji sooy wax di jàkkaarloog moom
sa xol day gën a féex sa xol di gën a naat ngay gën a bég di gën a amaat cawarte ak kontaante mbokk yi Serigne Saliou Mbacké radiyallahu anhu gis nga dañuy wax ne nit wax ci sa bopp day jafe waaye li ma lay wax ne la yow mii di seetaan xam nga ci dara am na foo jaara Serigne Saliou Mbacké radiyallahu anhu ba jàpp ne yow doo nga la fa jaaral te fekk jaar na fa keneen ku dul yow Serigne Saliou Mbacké radiyallahu anhu maa ngi rappelé maa ngi fàttaliku ba may nekk ci daara ji ñuy wax njàppandal man sama jëm man mii di wax ak yéen Seydina Ousmane mu Serigne Saliou ba may nekk ci daara ji ñuy wax njàppandal nekk fii ci côté Touba surul lool nekk naa fa ñu andi fa ay yére xam ngeen ne daara nañ fa indi ay yére zaabu diggante lu mel ni ay muraake yu yëpp nañ ko andi ci daara ji di ko séddale am bis ñu andi fa ay yére bañ ko séddalee ma jot ci sama wàll xam nga li ñuy wax tout tànk donc ab daara bu ndaw moom la muy bëgg mooy ak gaal gu muy denc ay bagaasam ma tëdd ba guddi ma ne ak neexoon Serigne Saliou Mbacké radiyallahu anhu ñëw fi ba ma ñaan ko xaalis jënd gaal ndeysaan Mouhamadou Diop Thiat xol ba sedd na ngir dañuy tudd Serigne Saliou Mbacké radiyallahu anhu ma ne ko ak neexoon Serigne Saliou Mbacké radiyallahu anhu ñëw fi ba ma ñaan ko xaalis jënd gaal ndax man booba ab dongub daara laa tout tànk laa xaw ma lu dul gaal bëgguma lu dul gaal denc ci ay yére yi ma xamut ma tëdd ndeysaan xëy suba Serigne Saliou Mbacké radiyallahu anhu ñëw allahu akbar ba mu ñëwee man fàtt naa la ma doon wax ndax gone doo nga laa woon jamono boobu gone baax tout tànk ba ndaw ma fàtte la ma doon wax Serigne Saliou Mbacké radiyallahu anhu ñëw ñu tegal ko njowaan gi mu ñëw toog mbooloo mi ku ñëw toog mbooloo mi ku ñëw toog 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 man ma génn ñëw ak si bëgg toog ba ma ñëwee bëgg toog mu ne ma nii loxo bi wàkk ma loxo bi nii loxo bi wàkk ma loxo bi ndeysaan ba ma wàkkee loxo bi ma ñëw toog ci pegg mu ne ma demal ci kees gee nga toog fa nekk mu fu ma ñëw nga xam ne man ba ma waxee ne demal ci kees gi nga nekk mu fu ma ñëw la muy wax ak mbooloo ma ci mbaar ma man ump na ma ngir li ma jëfalante ak Serigne Saliou rek comme dañuy waxtaanee Serigne Saliou te am na lu ma dund ak moom lu bëri waaye dama ciy andiloo rek ci ak kéemaanam mënuma demal ci kees googu nga toog ma fa nekk mu fu ma ñëw ma dem toog ba mu ñëw la muy yàgg ci mbaar ma taxul mu fàtte ma de ndax moom bu fekkoon ne jamono bii dama naan moom fa tayale woon bu fekkoon ne ci jamono bii de ci li ñu waxee dama naan Serigne Saliou Mbacké radiyallahu anhu moo ma tayaloon ci kees googu waaye ba mu ñëwee itam taxul mu fàtte ma ba mu ñëwee naka la def woolu waan ma ñëw àndaat ak moom ñu demaat ci geneen kees ga keesu ñaareel ga ndeysaan ba ñàggee ñu toog foofa ba dugg ci biir ba dal woolu waan ma ñëw mu ne ma noo tudd ma ne ko Ousmane Sourang mu ne ma Ousmane Sourang ma ne ko waaw loo bokk ak sorong yi dëkk Ndar allahu akbar xoola fa ma yóbbu ku xam bokk la ma ne ko ah Mbàkke ñooñu de dama xam naa taxul mu miin leen ndax boobu tout tànk la ñu bëri xawuma leen mu ne ma loo bokk ak sorong yi dëkk Ndar ma ne ko ah Mbàkke ñooñu de xam naa taxul ma miin leen sàllahu de da nga leen di miinut waaye say bokk lañ sàllahu de da nga leen di miinut waaye say bokk lañ nii la ma ko waxee ci néeg ba ci njàppandal ne ma mën ngaa bësam maa ko Mbàkke waaw xam nga koo xam ne nii yow daawoo bës kilifa yenn kilifa yi la nga xam ne mooy ñu ngi daa bës da nga leen bësal bu baax ngir coono ba nga xam ne nii ñoom lañ daa jànkuwanteel ci tool yi nga mën leen bësal coono boobu dañ boo ko ba bësal kilifa ngir di barkeelu ci moom waaye ba ma xam mën ngaa bës ma ne ko Mbàkke waaw mënu ma kaay bësal ma allahu akbar mbégti ma am booba maag yàlla dañoo ko xam la may doon tuut tànk boobu bëgg naa bëgg koo xam ne nii maag yàlla dañoo ko xam ma dem di ko bësal di bës mu ndànk may bës ndànk di ko bësal ndànk ba noppi mu ne ma noppalul ma toog di noppalu ndeysaan xam naa ma xool sama yëre yi mu téem lool mu ne ma xanaa amoo ci yëre yi fi séddale woon ma ko Mbàkke am naa ci kay da nga cee waroon a sol man ba ma demee ba ràññeeku tuuti rek la ma ci jàngatee mooy Serigne Saliou Mbacké radiyallahu anhu dafa bëgg kuy set dafa bëgg koy sol yëre set waaye dafa bëgg koo xam ne nii lépp lu la suñu borom subhanahu wa taala muurale nga di ci sangu nga di ci sol bañ koo dencee rek di xaar fu kenn xamul seet
ma ne ko Mbàkke am naa ci mënu lañ ci waroon sol de nga xam ne ba ma jógee foofu ba xëy suba man dama ci daal di sol waaye jamono booba bëggumoon jógee ci Serigne Saliou dem fenn di rate la ma toog ak moom ñuy waxtaan ba ñuy waxtaan ba si kanam mu ne ma ndax bëgg nga soos bu amul mburu soos bu amul mburu mu ne ma ndax bëgg nga ko xam naa ne moom njóobin bi ku ko waxoon ne ko ndax bëgg nga soos bu amul mburu moom yaakaar naa lam lay wax mooy fu mu nekk waaye du la wax ne la bëgg naa lam lay wax fu mu nekk wala andil ma ko wala ñi sant Cissé nga xam ne ñoom moom bëgg nañ mburu lool ak la muy àndal ma ne ko Mbàkke waaw mu ne ma bëgg nga soos bu amul mburu ma ne ko waaw mu ne ma waaw léegi mën ngaa dallu ci biti suñ añ bi ñëw ngi xewlu daal di woo góor a jëy maa ngi ko nuyu baax di ko ziyaara ak mboolem ay soppeem ak am di jàmmam ma toog ci biti ñuy attaaya te attaaya ba noppi ñu xelal ma ngir ci tënk rek fi ma jaar ak moom bañ noppee ndeysaan mu ne waa baax na jërëjëf mën ngaa dellu ci yitt ya man ba ma génnee fàtte woon naa ne sax ne daara ji tey togguñ lañ daa togg jàpp naa lañ daa togg dañ koo sensé ndekente loolu lañ togg waaye nag Serigne Saliou ndeke am na lu ma jubloo beral ba tax mu woo ma foofa defal ma loola ma sant ci bu baax a baax am na bis këram gii ci Touba gërëm gii ci Touba am na bis këram gii ci Touba dem naa fa tàkku saani suuf jëm timis nekk fa ba waxtu timis jëm kaw yaakaar naa dama xamatul ban heure la waaye gannaaw timis la wala gannaaw gaye maa ngi fàttaliku am na benn naar bu daa fa nekk naar booba tàggu na sëriñ bi war a génn sëriñ bi joxoon na ko ay yére yu bëri yoo xam ne da ko war a yóbbaale waaye itam am na benn soxna boo xam ne nii ñëwoon na fa soxna soosa dafa yéemoon ci sëriñ Saliou xam nga soxna si naka la def ak sëriñ Saliou ba mu ñëwee nuyee ba noppi ànd ak benn tutànk ne ko Mbàkke kii de yow lañu ko tuddee Mbàkke kii de yow lañu ko tuddee ndeysaan sëriñ Saliou ñaan ko ba noppi ne ko foo bàyyeekoo mu ne ko maa ngi bàyyeekoo Ndakaaru sëriñ bi ne ko fan ci Ndakaaru soxna si ne ko maa ngi bàyyeekoo gannaaw raay sëriñ bi ne ko barab sa xam nga diw sàngam ma dëkk barab sàngam xam nga diw sàngam ma dëkk barab sàngam soxna si xamul kooka de waaye maanaam xamu ko ni waaye dégg na aw turam kooka mbokkam la soxna si ne ko Mbàkke kooka de maa ngi koy dégg waaye nag taxut ma miin ko ndax kooku suñ mbokk la waaye noppalu na ndeysaan ne ko kooku suñ mbokk la waaye noppalu na ndax taxut ma miin ko waaye dégg na turam xoolal Serigne Saliou mbokk gi mu andiwaat foofu xam nga waxtaan naa man fi ak mbokk waaye fekkee naa beneen jotaay boo xam ne nii am na soxna si ñëw di ko nuyu ne kii yow la ko tuddee mu ñaanal ko ba pare di ko laaj fan la jógee xoolal itti joojo waaye la ci gën a yëw mooy avant soxna soo si dem ba mu tàggu ba war a dem Serigne Saliou Mbacké radiyallahu anhu kat boole na ko kenn ci bëkk néeg yi mu génn ay yëre jox ko mu génn ay yëre jox soxna soosu jël yóbbaale ak yeneen yu ni mel ak yeneen yu ni mel Serigne Saliou Mbacké radiyallahu anhu ñëw na Xelkom ndeysaan mbooloo mu bëri fekk dañoo xaw a bett li ñuy wax surprise la ñu defal boobu ba mu ñëwee mbooloo mi daw dugg ci kër gi di njëkkante di toog ndax dañoo baaxoo saa yi ñëwee ci daara ji rek la ñuy def mooy dem ci mbaaram rek di toog ñenn ñi si ne xam nañ seen mission ndax bu sëriñ bi ñëwee am na ñoo xam ne dañuy dem génn ngewaan nga ñëw teg ci digg mbaar mi sëriñ bi toog jàkkaarloog taalibe yi ndeysaan dina leen xool rek ak bëtu yërmande yi dina muuñ rek ndeysaan am mbégte lool ndax day xam ne bàyyi nday bàyyi ñëw di ko xëyal di ko gontal waaye nag lépp nga bokk ci mission bi moom loolu day saral xolam ndax daa waxoon ne sa lahu de sama daara yi di comme neex nga ñëw fi nit bëggoon na fee ñëw te mënu fee ñëw waaye nit bëgg foo ñëw te ñëw na fi mbokk yi ñu may ñaar wala ñeent auditeur ci 88 628 19 05 88 la 628 19 05 88 628 19 05 bala ñoo tàggoo incha allah rabbi ku jaar foofu rek da nga mën a jëflante ak ñun ci kem na nga bëggee incha allah rabbi ci lu jëm ci wàllu Serigne Saliou Mbacké radiyallahu anhu daa am loo ci sakko leerlu wala sa mbiri bopp sa mbiri dund daa am loo ci bëgg leerlu wala da ngaa bëgg ko la firil ay gént wala yeneen yu ni mel incha allah rabbi mën ngaa jaar foofu ci 88 la 6 28 19 05 88 6 28 19 05 88 la 6 28 19 05 88 6 28 19 05 Serigne Saliou Mbacké radiyallahu anhu bu mosaan a ñëw ba toog di xool mbooloo ma
mbégte ma dong yi am ak mbégte mi am man damaa xamul ñaari mbégte yooyu ban moo ci gën a neex jàkkaarloo sab sëriñ nga koy xool mu di la xool ñi si mën a nuyoo ak si nuyoo ndeysaan nga xam ne da ngay mujj sax yërëm ko ci joxe loxo bi ndax mbooloo mu bëri mi daara yoo xam ne nii yii 313 maanaam ñetti téeméer ak fukk ak ñett dañu fay nekk yii yu manqué tuuti yii ko ëpp te ñoom ñëpp mu leen xool bëtu yërmande waaye li ci gën a yéeme nag mooy amul daara joo xam ne nii da ngay ŋàbb sa pot naan da nga yalwaane li ñuy wax daara modernise Sëriñ Saliou Mbacké radiyallaahu anhu mooy ki fi njëkk a def li état di wax ni naan modernise yi yëpp fekk na Sëriñ Saliou Mbacké moom def na ko ba toog ndax daa ngay dégg ñaan Sëriñ Saliou borom jamono xam nga xamoon jamono moo tax moom lépp lu mu daa def rek da koy def ci defin boo xam ne nii bu mucc ayib lay doon nga gis ne Sëriñ Saliou Mbacké radiyallaahu anhu daaram yooyu da ko programme woon ci ay li ñuy wax ay kees maanaam def fii kees def fii kees def fii kees léegi nag fee li ñuy wax mag ñi te doo nga di ko wax paay foofu la ñuy dëkkee moo ñoo seeni soxna sëriñ bi fee mooy keesam su fa nekkul dañ koy tëj duñu fa dem mukk lu dul dañ koy baleeka dañ fay liggéey rek su noppee tëjaat bu sëriñ bi ñëw ñu ubbil ko kees gi dongee ñoo fay ne waaye nag li ci gën a yéeme mooy Sëriñ Saliou Mbacké radiyallaahu anhu daa nga gis ne daara yi li ñuy wax séddale daara yi ci biir ñenn ñu ci ne da nga am néeg bu ñu fanaan am li ñuy wax jëwrin am topp jëwrin am ko ci toppaat te jëwrin jooja day jiral liggéey bi séddale ko ci biir dong yi kii day yor wàllam kafe gi ñu tàngal kii yor li ñuy wax ndab li su añ jotee mooy dem tibb ndab li andi ko di fukki fan ak juróom wala un mois maanaam dong yi ñoo xoolal si biir nuñ programmé loola ba waxtu añ su jotee yow mi yor ndab la moom yaay dem tibb ndab li andi ko ñu sukk lekk waaye li ci gën a yéeme mooy buñ sukkee rek boo xoolee sa bët sànni sa bët rek da ngay daal di xam ne diw sànga manqué na nga ne naa tibbal li ñuy wax feggal feggal ñu ne la lii loo si jublu nga ne diw sàngam ak diw sàngam ñëwuñ ñu ne fuñ dem ñu ne ñoom kat xëy nañ tool wàcce na ñu ngi fi wala nga ñu ne dañoo sibiru wala ñu ne moom kat gisuma ko subaag léegi gisuma ko ñu daal di xam ne la kat diw mi manqué na tey ñëwut nekku fi léegi ñu commencé seet ndax daa feebar dem tëdd foo xam ne nii gisuñ ko wala lan yooyu yëpp ay pédagogie la boo xam ne nii Sëriñ Saliou Mbacké radiyallaahu anhu da ko defoon ci biir dong mi sax te dong yi bàyyiwuñu ci xel waaye gannaaw ba ñëwee nag ba seen xel gën a ñor ci lañ xamaat Sëriñ Saliou Mbacké radiyallaahu anhu système bi mu daa doxee ba kenn ku ci ne boo ñëwee rek da ngay jël système booba nga adapté ci fexe ba ki nga nekkal ci daara ji su ndékki jotee dana mën a ndékki su añ jotee dana mën a añ su reer jotee dana mën a reer nga xam ne daa nga xëy naan sa kaasu café dem liggéey te du la yàqal dara su añ jotee noonu soo fa nekkul ñu mën laa tibbal añ nga am lal bay tëdd ñu ne kii ak kii ñoo bokk lal bi kii ñoo bokk lal bi kii ak kii ñoo yor nag yi ñii ak ñii ñëw suqi nag yi lenn lu ci ne ñu programmé ko nga xam ne yow saa yoo xëy am na loola war muy noor muy nawet su fekkee da ngay xëy dem sangi saw nag li ñuy wax sang nag foofu laa ko njëkk gisee sang nag foofu laa ko njëkk gisee sang nag ñëw yow soo demee sang ñëw fekk ñuy suqi yooyu yëpp lay sànn nga xam ne kon bàyyi ma yi ñu yor sax dañ leen sagal dañ leen teral waaye li ci gën a yéemete mooy dañ leen tuddi ay tur ay boy naar boy ndooy tey seen tubaab bu joor yooyu ay tur la daawuñ lañ tuddee turi kilifa yi ndax lan xam nga donga ñu baal ma ci kaddu gi waaye dafa am caay-caay gi noonu ci moom muy day saaga te léegi bu fekkee nag da nga ko tuddee ak kilifa booy saaga day xaw a doy waar moo tax nag ay tur rek nga leen tuddee yeneen tur yoo xam ne booy saaga du ci wàññi dara donte saaga yooyu du nekk looy liy marqué sa xol nga waxee kii waaye ay tolluwaay la luy jaar di jàllal donte nag saaga yooyu itam nangoo naa ci genn kilifa mu ne Sëriñ Saliou Mbacké radiyallaahu anhu laa waxoon ne daal ay dong bokk na ci li ko ci gën a jaaxal mooy taxaw di tuur ndox ak saaga ak giiroo aw ñam su fekkoon ne sax waaw su fekkoon ne am na lu koy jaaxal ci ay dong mooy lan traajal la aw ñam nga koy giiroo ak taxaw di tuur ndox ak saaga su fekkoon ne am na koy jaaxal ci dong dañ naan ñett yooyu moo ko ci jaaxal allahu akbar moo tax itam lépp jaar jàll la rek yor nag demee ba jamono jaay nag ya di yor ay tër yooyu yëpp moom am na lu mu xamoon waaye mbokk yi gis nga Cheikh Saliou Mbacké radiyallaahu anhu li ci gën a yéeme fi ñuy tàggoo bu tàggatoo
donte li ma la wax léegi ne la ay mbiram lépp ku ko bëgg a waxtaanee da ngay wax ba sonn bàyyi te doo xaajal jàpp ne dem nga fenn fekk demoo fenn ci sëriñ bi waaw. fi ñu jeexale mooy sëriñ Salim Mbacké radiyallahu anhu aljuma jam waree ñibbi nga xam ne signé na ak boromam subhanahu wa taala ba joxante rendez-vous ba borom bi subhanahu wa taala wax malaaka mi ko war a jële yëpp sëriñ Salim Mbacké radiyallahu anhu noonu def daa digli booba ci penc yeeg jumaa yeeg jàkk yëpp fépp foo xam ne mën nañ fa wàcc ay kaamil lañ fa wàcc ay kaamil waaye yimu ca booba fekk ne Hizbut Tarqiyyah sëriñ bi mooy seen kilifa te itam sëriñ bi yor na foofu ay nag ci daara ji ñuy wax ndindi ñu yónnee fa ab oto bu mag ñu koy wax C-21 mu dem fa sëf ay nag yaakaar naa booba turu Saalihu la jël ci ay nag maanaam juróom-ñeent fukk ak juróom-ñeent jilee ko xel koom andi ko ñu naan sëriñ bi li muy doyee nag yi donc yi boobu moom jàpp nañu ne sax sëriñ bi ku fiy jógee la donc yi boobu jàpp ñoo ne sëriñ Saalihu ku fiy bàyyi ko la jàpp na ne leneen la ñu naan sëriñ bi da koy saraxeek sëriñ bi daa bëgg toxal gétt gi xam nga donc moom lu ne ci am xelam rek jamono booba loolu lay jéem a wax kenn ku ci ne di wax sa xalaat fekk ne sëriñ bi boobu moom waaj na ba nga xam ne ni ñibbi rek moo ci des ñibbi aljana ndax itam bu leen fàtte ne gaañu baax ñi nag waa aljana da leen a namm donte waa adduna dañ leen bëgg lool moo tax ku ci nekk ci adduna bi boo bañ la naree sonal rek nga daw ñibbi noppalu ji suñ kilifa yàlla ñu fi yàgg lool te ànd ak wér sëriñ Salim Mbacké radiyallahu anhu yónnee juróom-ñeent fukki nag ak juróom-ñeent jëlee ko fa andi ko Touba allahu akbar nga xam ne nag yooya bañ xëyee di jàng ay kaamil ci lañ ko rayoon doon ko saraxe koo xam ne sëñ bi yow da ngaa war a ñibbi sa liggéey man ba nga war a dem nga waajal sa bopp nga xam ne li ñuy wax saraxe sa bopp yaa ko def ndax yaa jàngul ay kaamil wàccul ay kaamil ba par togg ay xéewal di joxe sëriñ Mouhamadou Sy ñu ngi koy nuyu baax di ko ziyaara ñoo nga seetaan benn vidéo am boo xam ne ndeysaan dinañ ko interview dañ ko interview mu ciy wax nga xam ne moom bokkoon na ci ñi nga xam ne nii ba sëriñ bi di nelaw bis booba ci kër sëñ bi la ko fekk te taxutoon sax mu jàpp ne sëñ bi day dem sëñ bi ba ñuy liggéeylu ab baraak maanaam baraak bi nga xam ne nii sëñ bi fi ci lañ ko denc bis booba bañ koy liggéeyloo lépp sëñ mut si oto bi mu yoroon booba mi ngi yoroon benn oto bu weex oto bu xoox la ko sëñ bi njëkkoon a jox mujj gi sëñ bi mam demee ba nga xam ne nii ab appam jon mi ngi waaj a dem sëñ bi daa saasi oto booba jël oto booba joxaat sëñ mut si beneen oto bu weex xoolal loolu oto booba ba sëñ bi demee ba toll ci war a ñibbi baraag ba ñu doon daaj seng yooyu ak yooyu sëñ mut si bokkoon na si ñiy dox mission yi di jël bante ak seng yooyu yëpp di daaj xamutoon la xew jàpp na sëñ bi daa am baraag bi muy def lu ci biir kër gi waaye yooyu yëpp sëñ bi yu yéeme la yoo xam ne nii moom doona ko dund nga xam ne nee na yéex naa yéeg na sax sëñ bi li ñuy wax noppal def na ko ñibbi na ba sax nekk na fa ba waxtu timis mu dem ci kër rakkam ñu ko wax sëñ Mor si fii ci Touba gi dallo fa ba xëy suba ñëwaat xéwal yi sëñ Salim Mbacké radiyallahu anhu doon togglu sëñ Mor si nee na moom bokk na si ñoo bañ ko yekkee bay xéwlu mu ñëw di xéwlu dafa mel ne nee na booba sëñ Mor si nee na dafa am lu ko déey ci noppam ne ko yaa ngi xéwlu de waaye ku tedd gi bàyyee ko na fi nee na ci saa si mu am lu mu yëg ci yaramam kim nekkal ne ko yow de dafa mel ne nekkatoo allahu akbar waaye sëñ bi muy yu yéemi daal ci dund ak sëñ Saaliw xoolal xel koom daanañ dem ba toll ci li ñuy wax août mois d'août ci ay jamono ci gannaaw xam nga jamono booba li ñuy wax xiif day am soo bayee ba dugub ji toll ci focc jëm ci pal-pal war a ñor te ñu lagut foofu li ñuy wax tumuranke day am li may wax ci télévision laay wax rajo télévision laay wax muy rajo télévision Baol Média adduna dañuy seetaan di wax ci Facebook adduna dañuy seetaan ña dëkk ci tund woowa xam ne lii may wax waxtu daana jot ñoo koy wax mois d'août fekk dugub ñuragut ñu takk seen saret ñëwaat ci daar ji di wut ndimbal allahu akbar léegi yéen naka la daara waree jóg di wuti ndimbal nit jógee ci àll ba ci këram ñëw ci daara di wut ndimbal booba sëñ Saaliw itam am na lu mu jàngale foofu nga xam ne am na jamono boo xam ne nii dadaa fa andi dund bu bëree bëri li ñuy wax dubug di wax ne nañ koy joxe ndax booba xam ne ne xiif bi day xaw a métti lool te itam daaram yooyu bëri na waaye nit ñi amuñ fenn yaakaar furut ci kër gën a jege ndax moo tax suñ kilifa yi nañ la yàlla doole taxaw nañ dimbalaat seen taalibe yi bu baax a baax ndax jaaxle gi jamono bii ñu tollu day bëri na lool
taalibe yu bëree bëri jaaxal nañ taalibe yu bëree bëri jaaxal nañ ndax lañ yoroon amatuñ ko léegi xam nga fu ñu wutee kon ku ci yàlla dimbalee nga yor dara loo mën a dimbalee say taalibe xool ñu ngi ci mën a dimbale nga dimbale leen ci te yàlla rek a tax daana ñëw ñu ne joxe bi na gaaw léeg-léeg ñu joxe 2 kilo 3 kilo kenn nit ku ne mujj gi sëñ bi soññewaat ne joxe bi na gaaw ñuy def xaaju saako ñaar ñi ñëw ñu boole leen saako mujj gi dem nañ ba kenn nit yëkkati saako ceeb saako dugub di ko jox saako dugub di ko jox ci jamono boo xam ne nii yow ngay borom kër ku yëkkatoon fukki kilo yu dugub ne la dama la ko lebal rek da ngay bëgg lool dama jële ñu dana ko may dama jële la ñu yëkkati saako dugub jox la ko maa ngi fàttale ko am na si ñoo xam ne nii léeg-léeg dañuy xaaj seen waa kër yor ñaari saret bu ñuy jaaree côté bi ñuy jaar côté bii nga xam ne dañuy jooyloo waaye ñoom jubluñ ci woon ak njubloon de waaye lañ ci jubloon mooy lu bëri tabarkel ndax xam ne sëriñ baa ngi joxe te sëriñ bi ku mu jox da nga am te li muy joxe yéene na leen ko doo nga itam suñu koo téye ndax téye bi amul leen benn intérêt booba sëriñ Saliou dafa wax ne nañ ko joxe ndax ki andi àllam ne joxe leen ma ko yow nag ban avantage nga si am téye gi joxe leen ngay def kon mbokk yi xam naa ñoo ngi jégaluwaat ñëpp tey jégal ñëpp sant bu baax ak gërëm njiitul kër gi Mouhamadou Diop Thiat di wax ne yàlla na ko yàlla saabaram subhaanahu wa taala doolee taxu zaahiran wa baatinan képp ku ko yéene lu ñaaw rek yàlla nga ci jiitu xolam bu rafet rek moo ko tooñ waaye yàlla baax na yàlla ku bëri si la ku bëri yërmaande di ñaanal bu baax a baax mboolem ñi nga xam ne ni ay soppi lañ fan su club bu Baol Média di leen nuyu di leen ziyaara di leen jox seen wàccuwaay bi yàlla ci ñoom tam borom bi subhaanahu wa taala jox leen ko ñoom itam gis nañ bu baax a baax seen taxawaay di nuyu bu baax a baax mboolem ñi nga xam ne ni ay technicien lañ nekk ci kër gi ñi nga xam ne ni itam dañuy yëngu ci wàllum diina ji kenn ku ci ne ñu ngi lay fekk fa nga nekk di la nuyu bu baax di la ziyaare wàllum ñi nga xam ne ñoo yor wàllum caméra yi ku ci mel ni Ibrahima Khalilullah ak ñi muy àndal di leen nuyu ñoo ñëpp di leen ziyaare te di leen jox seen wàccuwaay Ibrahima Khalilullah grand technicien nga xam ne léegi ñaari Ibrahima ngay wax Ibrahima 1 Ibrahima 2 waaye boo leen bëggee xàjjale rek da ngay wax Ibrahima technicien ak Ibrahima caméraman ñoom ñëpp ñu ngi leen nuyu baax di leen ziar te di leen jox seen wàccuwaay kon mbokk yi xam naa dañuy tekk foofu suñu baaram incha allah rabbi ba beneen dimanche di leen sant bu baax di leen gërëm di wax ne waaw ku bëgg a jokkoo Seydina Ousmane rek incha allah rabbi mën ngaa jaar ci 77 861 53 25 77 861 53 25 wala 76 377 68 17 76 377 68 17 jërë ngeen jëf di leen sant bu baax di leen gërëm ci bàyyi xel gi waxtu wi saa su ne xam naa mbokk yi dañoo dem ba mujj gi déglu bi ëppal leen solo lool woote bi waaye nag woote bi ci la ndax mooy tax ngeen gën a gindeeku ki am soxla mën a yëkkati téléphone ma woote léegi saa borom subhanahu wa taala dimbali ko kon bu yoon jeexul wax suñu jeex jërë ngeen jëf cant ngërëm ñaan na leen ba benn yoon insha allah rabbi Sëriñ Tuuba masiifu la sàkku xar nu tey mbar ni wulkule ku baax ak ku bon ñoo maas di lewtoo ba dem Tuuba misaalum bonuk seytaan na moo lay xamal jëfam xiyaasal rasuulallah ci moo may Sëriñ Tuuba misaalum bonuk ibliis samay xam li aadamin lëndëm gaak reyam gaatax su jootul ba dem Tuuba misaalum bonuk Firawna na Muusaa la lay xamal keroog bahru